asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu bokk taalibe yi ñoo ngi leen nuyu bu baax di leen siyaare bu baax di fas yéene yëkkatu ay kàddu rek ci turu sëriñ Cheikh Bintou Fall xalifa sëriñ Modou Abdoulaye Fall di jëwriñu maam Seynabou Ndiaye kàddu yi nag kàddu yi laabire rek ak leeral ci yenn kàddu yoo xam te ne bii ndax mbokkum taalibe mu ni wax Jéen Mag Fay yëkkati woon na ko doon ci waxtaan ci mbirum yoon wi ci mag ñi toppoon Sëriñ Touba ba àgg ci maam Seynabou Ndiaye taxawaayam ci bis Cheikh Ibrahima Fall jóge di feet Sëriñ Touba ak it ci lenn ci turu Cheikh Ibrahima Fall yi nga xam te ne bii doonoon ko wooyee maam Cheikh Ibrahima Fall ci kër Sëriñ Touba am ci kàddu yoo xam te ne bii amaana ci leeralam nam ko waxee dafa dese dëppoo ak nam demee dëgg-dëgg sëñ bi doon ko laabire nag ndax maam Seynabou Ndiaye jëmm la joo xamante ne bii li ñuy wax ci moom ci taxawaayam ci Cheikh Ibrahima Fall bi muy seet Sëñ Touba li ci ëpp day dàqoo ak taarix ni mu demee dëgg-dëgg day jiyoog taarix ndax moom maam Seynabou Ndiaye nitu daara la woon nitu yàlla la woon koo xamante ni bii mi ngi juddoo ci daare alxuraan teel a mokkal alxuraan lool teel a jàngit fànni xam-xam yu bari te daan ko jëfe di jaamu ko te yàlla boo xamante ni bii sunu boroom moo ko waajal ngir ku toll ne Baol Mouridina ku sunu borom dogal mu nar a feeñ ci yow sunu borom daan la waajalu boppam ci fànn yépp ci gëm yàlla ci leeru xol ci ak mat ba jëmm ju toll noonu mën a wàcc ci yow kon maam Seynabou Ndiaye jëmm la joo xamante ne bii xel mënta nangu ñuy wax ne bi nga xamante ne bii maam Cheikh Ibrahima Fall jug na di seet Serigne Touba ngir ñu ànd liggéeyal suñu boroom ngir jariñ mbindeef yi moom maam Seynabou Ndiaye ñuy wax ne da cee àndutoon ba di wër di wut ay ñaan ak ñu ko ci dimbali ngir Cheikh Ibrahima Fall bañ a dem wala mu dellu si loolee xel mënu koo nangu te du kàddu yu wér moo tax sëñ bi noonu nañ ko laabire ba mu xam ci maam Seynabou Ndiaye ak taxawaayam ci Cheikh Ibrahima Fall ndax moom maam Seynabou Ndiaye jëmm la joo xamante ne bii ku wattu woon alxuraan la jàngkatub alxuraan la te daan ko jàngale ci daaray maam Ahmad Roqaya daana ko jàppale ci daara ji di tëralal dongo yi ak di leen téyel ñu tari ba ci histoire wax nañ ni kii di maam Cheikh Ibrahima Fall ak maam Saliou Fall bokk na ci ñi leen njëkk a jàngal seen alxuraan ba seen aaliba sori ñu doog a àggale seen wayjur te it muy jëmm joo xamante ne bii ku suñu boroom tawféexal la mu xam mbirum suñu boroom ndax bi maam Cheikh Ibrahima Fall feeñee jamono lam ca wax mooy indi naa mbër ci làmb ji muy làmbi lislaam xaw ma fu muy bàkkoo de waaye kenn du ko daan kon kookee nga xam ne bi maam Cheikh Ibrahima Fall feeñee jamono la daal di xam ne kii ma am nitu yàlla la kii ma am mbërum lislaam la kookee du yar maam Cheikh Ibrahima Fall ci lislaam yar ko ci alxuraan ba mu màgg ba mission suñu borom boobu jot mu war a jug fekk Serigne Touba mu koy gàllankoor wala mu ci am benn xol bu naqari rawat ne di wër di ñaanlu ngir maam Cheikh Ibrahima Fall bañ a dem loolu moom wérut te sëñ baa ngi koy leeral ne wax yu demee noonu balañ ko yëkkati ci kenn rawat ne ko mi toll sax Seynabou Ndiaye nañ koy seet bu baax ba teg ko fu wér a wér ndax loolu mu wax wérul ndax moom maam Seynabou Ndiaye bokk na ci ñi daan jëntal sëriñ bi ak di leen xiir ci ñu seet Serigne Touba ndax lu jiit maam Cheikh Ibrahima Fall di fekk Serigne Touba
sëñ Tuubaa daan leen feeñu moog maam Saliou Fall ci baatin buñ ko mosaan nettali daan leen ci jantal di leen wax ne dem leen seet seen waajoojee ngeen may wax kon kookee xel mënta nangu ne ba Cheikh Ibra Fall jugee ngir fekk sëñ Tuubaa ngir ñi liggéeyal suñu borom xeex ak noonu lislaam yi da ci amoon xol bu naqari wala da doon wër di ñaanlu ngir maam Cheikh Ibra Fall bañ a dem la ci am kay mooy bokk ñoom bokkaloon njare muy soxna yam bokkaloon di liggéey ca kër gaa ca dëkk ba ak lenn ci magi dëkk bi ñoo ko doon baatal ngir li mu xam ci Cheikh Ibra Fall te denc ko ak maam Saliou Fall ak li sunu borom def ci moom te mu doon ku ko garde te ñu bëri ci ñoom loolu ump leen ak fi njaboot gi toll muy Cheikh Ibra Fall ak maam Saliou ak fi nu bokk ci wàllu buur ci wàllu askan wu riis jug bëgg a bàyyi lépp bàyyi àdduna fekk Serigne Touba te ñoom boobu xamuñu woon loola ci lañ ko doon baatal ba moo tax maam Moussa Ka di la wax naan jaaraama ndey Sine bu Njaay la soxna jaara yor di jaay yaa ko musal waa njare njaay saw ŋàññi rot na yaa texe ñoom ñoo ko doon ŋàññ di ko baatal waaye moom musta am xol bu naqari wala ñàkk ànd ci Cheikh Ibra Fall jug fekk Serigne Touba kon suñ bi loolu la ko doon leeral ndax maam Sine bu Njaay ni ma la ko wax nitu yàlla ko xam ne ku ko mos a gis xam nga ne kii suñu borom am na lu mu def ci moom am na lu mu denc ci moom ba bim suñu borom dogalee maam Cheikh Ibra Fall ñëw ndànd xam ne ñëw na liggéey Serigne Touba tërbiyu ba Serigne Touba wàcce ko ba mu dem Ndar di tuxu ba ñëw ndànd la jëli maam Sine bu Njaay mu ñëw ci këram nga xam ne Cheikh Ibra Fall fu ñuy teg nitu yàlla nu ni fonk nitu yàlla rek fonk woon na maam Sine bu Njaay noonu nu ko raw ba bi mu nekkee ci këram ndab li maam Sine bu Njaay di xéwloo saa bu xéwli musaan noppi mooy soñña ñu tibb ko moom maam Cheikh Ibra Fall moo ko daan ŋàbbal boppam yóbbul ko maam Sine bu Njaay ne ko sunu ndey xéewal gaa ngi nii Serigne Touba mi yaakaare jaam yi tamit si Mourou Ablaye Fall nettali na wax ne bi mu njëkkee gis maam Sine bu Njaay dafa tudd yàlla ñetti yoon ñëw nuyoog moom ne ko sunu ndey ñaanal nu maam Sine bu Njaay sukk na ko Mbàkke lu ma xam bala ñaanal mu ne ko kay ñaanal nu ndax yow man xiyaam ñaar rek ñoo fay wax mu am njariñ kenn ka man mii la kenn ka fi yow la jaare loolu Sëñ Mourou Ablaye moo ko nettali wax ne Sëñ Touba moo ko waxante ak maam Sine bu Njaay dellu it ci maam Sine bu Njaay ak Sëñ Touba it daana ko wax ne ko sunu ndey bu ëllëgee buñ la dee woo nan ngay xam ne yow la ñuy woo ndax ëllëg yow man xiyaam diw doomi diw amu fa maam Sine bu Njaay ne tekk mu ne ko bu ëllëgee bis boo déggee saa boo déggee ñu ne ana ndey kii ramu jaam ñi na nga xam ne yow la ñuy woo na nga jóg wuyu te xam ne yow la ñuy woo kon jëmm ju toll noonu nga xam suñu borom daf koo sàkk waajal ko muy aji way juru baawul muridina di way juru aboori jaal di way juru Lamp Fall li nga xamante ne bii la Cheikh Salim Mbacke da wax ne Baye Cheikh Ibra Fall ak ku tedd ki du ñaar kenn lañu kon maam Sine bu Njaay mënta umpal Sëñ Touba ginnaaw maam Cheikh Ibra Fall ak Cheikh Khadim kenn lañu maam Sine bu Njaay mënta umpale Sëñ Touba mbirum yàlla nag ku nitu yàlla bu yàlla wàccee mbiram te na ma koo feeñal doo ko feeñal loolu mooy maam Sine bu Njaay mën a gàdd gi mën a gàdd secret indi Cheikh Ibra Fall ak maam Saliou Fall ñu fees dell suñu borom mu garde leen ba waxtu wi ñu waree jóg fekk Sëñ Touba ñu mën a jóg fekk Sëñ Touba te kenn xamu leen loolee ku suñu borom waajal gu mat doo ko man kon kooku mooy maam Sine bu Njaay nga xam ne Sëriñ Touba daana seeda ci pastéefam ak itteem di wax ne Cheikh Ibra Fall de xam naa fi mu jëlee pastéefam bi mun ko laajee mu ne ci way juróom soxna Sine bu Njaay la ko jëlee kon ku Sëriñ Touba yaakaar jaam ñi di yéem sa pastéef ba pastéefu Cheikh Ibra Fall nga xam ne bu ñu jëloon pastéefu taalibe yëpp teg ko si balance jël pastéefu Cheikh Ibra Fall mu wat leen que Sëñ Touba di wax ne jëmm jiikat ci moom la Cheikh Ibra Fall jëlee pastéefam te pastéefu Sëñ Touba ci ku muy natt sa pastéef sa digg sa boroom kooku moom day wane ne kii ku am yitte ci boroomam la ku am ab cër ci boroomam la ku am ak doogu jëm ci boroomam la kon kooku mooy maam Sine bu Njaay kon loolu la ko suñu doon laabire ci mbirum maam Sine bu Njaay
li ci dolli ko mooy Cheikh Ibrahima Fall tur yi nga xam te ne bii dañ koy faral di daan tuddee ndax bëri tur day tegtale màggu mbir day tegtale it mbër mu mat di mbërum kaamil kon loolu moo waral Cheikh Ibrahima Fall ginnaaw bi suñu borom dogalee mu feeñ ci diggante ñaari wajur yu sell muy soxna Seynabou Ndiaye ak soxna maam Ahmadou Roqaya ñu tudde ko Ibrahima màggu mbiram ak njàmbaaram ak dogoom ak pëseefam ak itteem tax ne tur wu ne tudd nañ ko buy tegtale ak njàmbaaram ak pëseefam ak itteem nga xam ne mag ñi mbokk la kër Sëñ Touba ak ñi nga xam ne moo leen yaral boppam kenn ku ne am na fu mu jaar ak yow ci sa digg sa borom wala sa digg Sëriñ Touba jommal la fa ba fam la jommale loolee nga wutal ko fa aw tur ñii di ko wax Baabul Muridiina ñii di ko wax Abo Rijaal ñii di ko wax Lamp Fall ñii sëwru maam Seynabou Ndiaye ñii daa bay maam Seynabou Ndiaye ak yeneen i tur sëñ Jigaan mi nag fay ni nag moom tur wi mu indi ci Cheikh Ibrahima Fall muy daa bay maam Seynabou Ndiaye ak nam ko tekkee sax dafa tegginu wut ci jëmm ji toll na Cheikh Ibrahima Fall ndax daaba boo delloo ci histoire ci borom xam-xam dañ lay xamal ne daaba li ko misaale mooy alburax nga xam ne jëmm la ju xam te ne bii ni mu dikkee doomu aadama yi mosul xam jëmm ju demee noonu ndax du fas du yeen war waay yëpp te faaw it nuutal ko aw tur ban mas koo misaal ba mën a xam ne jëmm la moo tax ñu woowee ko daaba waaye kàttanam ak gaawaayam ak matam ba tax ku toll na Sidna Muhammad sallallahu alayhi wasallam mën a war sa kaw nga mën a fitteeg moom jaar ci barab yu bari ci génn guddi ba dem asamaaw loolee ci misaal moomee lan doon misaal Cheikh Ibrahima Fall ndax mat gu matoon ak itteem ju mat ak pasifam bu mat ak dogoom ba lépp ndigal loo xam te ne bii Sëñ Tuubaa teg na ko ak lu mu rëy rëy dana ko def nag Sëñ Tuubaa bëggee ba ca noppee Sëñ Tuubaa ëskay ak sa borom nii rek lu ko bëggee woon loolu Sëñ Tuubaa di teg loolee mag ñi bokkaloon ko Sëñ Tuubaa xool ko amuñu nen ko mën a misaale tax ñu daan ko wax daaba maam Seynabou Ndiaye ñenn ci mag nga xam moo leen yaroon tamit nga xam ne bëri na joxam bi ni ñëw ci moom ay ndombee tànk lañ yoroon seen digg seen borom ñëw ci Cheikh Ibrahima Fall mu defar leen jaar leen foo xam ne mosuñu faa jaar seen borom ci diggante bu gàtt bu gaaw jaarin woowee ak defarin woowee ak àggale googu mu leen àggal seen borom tax ñoom ñu daan ko bàkkee daaba maam Seynabou Ndiaye kon loolu mooy turu daaba maam Seynabou Ndiaye waaye nii mu ko tekkee moom jigaan ci mala woow yi sax dafa tegginu wut ci jëmm ji toll na Cheikh Ibrahima Fall nga xam ne aw turam rek day màggal daa mat a màggal rawatina ngay misaaloo ci malawu demee noonu nga xam ne dongo ba gën a xeebu wuree su ko tudd di tudd malawoo di leen dendale wala di ko jox tur woowee kon sëñ baa ngi koy xamal ne nag dellu gëstuwaat baax a baax te gën a yar ay kàddoom bu baax rawatina ku toll na Cheikh Ibrahima Fall ndax dafay bàyyi ak njaboot bàyyi fi ay taalibe muy seen yaakaar àdduna alaaxira kon lépp lu waaye di yëkkati jëmale ko si ñoom war naa tegu fu wér a wér sëñ bi nag kàddu yu laabire rek la ndax xam na ne li amaana li mu jubloon ci kàddu yi mooy waxtaan ak murid yi ci yoon wi am lu mu leen leeral ci mag ñi toppoon Sëñ Tuubaa waaye nag dafa laaj ak gëstu ak tegginal say kàddu ak xam bu baax a baax ki ngay waxtaan muy Cheikh Ibrahima Fall rawatina soxna Seynabou Ndiaye nga xam ne jëmm lañ yoo xam te ne bii ñooy xoli murid yi kon sëñ baa ngi koy laabiire bu baax a baax mu dellu gëstuwaat wala mu ñëw ba fiif moom bu laaj sëñ Cheikh Bintou Fall ñëw ba fiif moom lu mu bëgg a xam ci maam Seynabou Ndiaye wala Cheikh Ibrahima Fall dana ko xamal kon ñoo ngi jégglu murid yëpp te delloo siyaara bu baax sëñ Mouhamadou Mountakha ñaan suñu borom defal ko ak wér guddal aw fanam ba lim yéen liggéey Sëñ Tuubaa lépp mu def ko nu ko soobee tan ànd ko moom
yàggal fa baax Cheikh Ibrahima Fall suñu Cheikh Jëmb Fall ak njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gépp ba li ñu yéene liggéey Cheikh Ibrahima Fall lépp ñu def ko kawe seen njort tan ànd ko ak ñoom wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu